بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من nuyu di leen ziyaara bu baax baax di leen baal xaq di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala bo ñu baal bo ñu defal tawfiq ak taysir kon tay ñu ñëw ci aljumay ñentel ji ci rabiul awwal ci khutbam bu ñëk xamna nak amna mbokk ñuy signaler ne dafa melni dañu am problème ngir lire khutba yi waye xamna lool dama yaakar ne xeyna du ci man ay par ben ñukoy signaler mana buy wacc ci telegram bi day def genre fichier boko bëssé bu télécharger ba wacc rek bo bëssé dafa wara wax lol moy li normal xamna bu dé ci man la it bu ko défé kon ñu taxawat kon diko enregistrer directement ca telegram ba rek ngir kenn man ci baña am jafé jafé ay bari na ci yo xamné mom du nek ci man al khutbatu li moy khutba ba al ula ba ji ñëk neena li moy khutba bu ñëk bi ci aljuma yi ñenteli rabiul awwal alhamdu mbolem xéti cant yi lillahi aji sax la ñeel yalla allazi yalla ma nga xamne jaala defna hazihi salawati yi le julli ruknal muy ponk musayyadan bu di buñu xereñe ak tabax li mabnal islami ñeel tabaxub l'islam bu la neexee sax man nga ko tégalé nim ko tégalé sax dal né jaala defna hazihi salawati yi le julli li mabnal islami ñeel tabaxub l'islam ruknal muy ponk musayyadan bu di buñ xereñe ak tabax neena cant ñeel na yalla mi nga xamne mo def julli juroom yi mu nek ponk bu deugar lool ci tabaxub l'islam mana bu doon ne l'islam mom ab bâtiment la man nga ne gannaaw ñaari baat sédé yi ponk yako téé kene yako téé yi ci gëna deugar julli ci la bokku gannaaw bobu ñaari baat sédé yi jallé musayyada tasyidul bina moy xerañe ko tabax bu deugar té yëkëti ko motax ngay jang ci alquran ne ayna ma takunu yudrikumul mautu wala kuntum fi burujim musayyada fépp fu leen man di nek dé dana leen fa fekk donte da ngeen nek ci ay ngunu yo xamne dañ ko xereñe ak tabax lool yëkëti ko ci kaw wa awdaha muradi denk fiha ci mom julli min asraril munajati ci secret deyantek yalla ma lo xamne jidu dana am halawatuhu neex itam man ka nga xamne arada namuna mom yalla bi ci mom rasalat ak njub te neena yalla bam defé julli mu nek ponk bu deugar lool ci ponk l'islam daf ci defit ay secret dentek sun borom secret yo xamne ci lañu amé neexiti jaamu yalla neexiti julli kep ko yalla namu ci mom ak njub rek neexit yo yi mu def ci julli dang ko am rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon dañ doon noddu ñi jéglu kon julli mom sun borom da ca def ay secret yi dentek mom neexiti jaamu yalla mom ku sun borom namu ci yow ak njub rek da nga am neexiti jaamu yalla yalla def ci julli ñu xamne nak jaamu yalla mom dafa am neexit julli dafa am neexit am leer yu cey ballo waye ka koy def rek te diko sellal diko defé ci waxtu ya di samonté ak mom mo am neexit jojé dañuy wax ne ku bëgg wax ak yalla da ngay julli waye ku bëgg yalla di wax ak yow da ngay jang alquran al munajat nak moy déyenté ak sa borom kon ku ko bëgg rek da ngay julli bu ko defé kon yaay wax ak yalla waye nak ku bëgg yalla mu wax ak yow da ngay jangi alquran bu boba yalla moy wax ak yow nahmaduhu danañ ko ñuko sant cant gu wax
taala kawe na wa naskuruhu te ñu koy sant cantuk jëf xamdan ak cant wa sukra man xamda wa sukra man voilà dafa amee max naan xamda man wa sukra man léegi nag ñu ataf ñaari baat yi doo indi kii nga max naa moom lay am loolu ñu jàng na ko xam nañ ko cantuk wax ak cantuk jëfu ka nga xam ne xadaahu gindi na ko li iqaamati qawaidil islaam yi ñeel taxawal ponki lislaam nee na kon ñi ngi sant yàlla cantuk wax ak cantuk jëf cant goo xam ne ni daal cantuk kem ki nga xam ne rek suñ boroom moo ko gindi ba muy taxawal ponki lislaam kooku na muy sant yàlla kem cant googu rek lañ koy sant nasaluhu danañu ko ñaan ay yajalana mu def ñu mi man ca ña nga xam ne in qaada wommatu na li aqwali mawlana jëm ci waxi sunu kilifa rasulillahi kay yonte bi yàlla ba wa tabaate bu topp hudaahu njubam ga salaan doole tere allahu yàlla alayhi ci moom wa sallam tamit doole musal wa ala alihi ak cay ñooñam wa kulli man ak képp koo xam ne walaahu méng na ko ma qiimat li fekk taxawaleef na asalawaatu julli ya wa qaamat te taxaw alasiyaahu mbir ya billaahi ci kàttanu yàlla nee na sunu borom kat ñi ngi koy ñaan mu def ñu bokk ca ña nga xam ne dañuy wommatu di topp waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di topp njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yaan yàlla dooli salaatu wasalaam ci moom ak waa këram ak képp koo xam ne rek topp na ko li fekk ñi ngi taxawal julli yi li fekk mboolem li taxaw rek mi ngi taxaw ci kàttanug yàlla ak dogalam amma ba'du daal gannaaw sant yàlla ak julli ci mawlaana muhammad alayhi salaatu wasalaam fa yaa ibadallahi yéen jaam yàlla yi inna allah naka yàlla taala kawe na jaxala def na miraaka saadati gumi texe wala fonnu mab texe wasima maha ku nosam laabam nos ga rek wa imaadal millati ak ponkub diine ja al mutaharati ja di ñuñ laabal wa qiwaamaha ak i tàngam def na nag haasihi salawaati yi la julli alxamsa yi di juróom allati ya nga xam ne yee ñoom qawaahidul islaam ñooy ponki lislaam yi al uzma yaay ji màgg nee na gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonente bi nañ xam ne kat yàlla moom moo def julli mi nga xam ne dafa bokk ci ponki lislaam yi gën a màgg moo ko def muy fondement texe di nos texe bu doon fas wu ñi kii la wala mu nekk lu am bakkan bu doon texe lu am bakkan la laab ja wala nos ga yàlla daf ko def muy julli def ko it muy ponk ci diine lislaam ji nga xam ne diine ji ñu laabal la mu bokk it ca tànk yi ko téye muy ay ponkam ba tey rek yi koy dëgëral nga bàyyi xel ne nag milaak bu ko arab waxee da ciy jublu asaasu sayi wala xulaasatu sayi wa unsurihi al jawhari mooy mbir la ca gën a sell gën caa foor loolu la arab di wax milaak ñun nag kon dañ ko firee milaaka saadati fondement texe ndax fondement moom mooy li gën a foor ci lépp tabax moom boo koy def la ca gën a ëpp solo mooy fondement xam ne moom moo taawu lépp waaye ñu xam ne kon milaak loolu mooy cosaan li ndax da ci am baat yoo xam ne day mat di leeral ñun dañ koy firee rek niñ jàppee ne noonu la max naa mi gën a jube waaye nag teewul jëmmi baat bi moom am na lu muy firi waaw milaaku nàngam buñ ko waxee mooy la ci gën a foor gën caa gànjaru azimaam buñ ko waxee mooy ak nos li ñuy wax laab loolu aw fasa laab ja ngay téye di ko jëmale fu la neex waaw jëru ngay jàpp fas wa naan ko defal nii ja déedéet yow ca laab ja rek bu waree jàdd ak nu mu war a def wala boo waree taxaw yëpp rek mën ngaa sukkandiku ca laab ja waaw kon noonu ak laab mel
wala ak nos mel ca la ngay wamat non la julli mel ci ak texe mané suta am ak texe sans julli kon mo def julli mi nga xamne dafa bok ci ponk l'islam yi gëna mag mu def ko nak muy sababu texe di fondement ab texe di nosuk texe def ko it mu bok ci ponki diine yi l'islam allati julli ma nga xamne furidat faratalef nako ala rasul ci yonente bi alayhi yal nek ci mom as-salatu do lekteral wa salam ak doli musal fi alamis samay ci mondub asaman jaamu yalla yépp mom biko yalla yi faratal da yoni jibril rek waye lu melni julli mom biko sunu borom di faratal dafa wo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ca juroom ñaarelu asaman mu jox ko fa julli lolou ngay jang mu ne subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير kon julli mom biko sun borom di faratal dafa wo yonent bi rañane ko mu joge makka dem fe nga xamne moy baytul maqdis lol moy al isra al mi'raj nak moy joge gam fa joge nak dem ca juroom ñaari asaman ci la ko sun borom joxe julli motax mu ne kon fa ansim kawti fu tedd nga biha nek na ci julli min ibadatin ci ak jaamu go xamne yunaji dana deyante ak al abdu jamba fiha ci mom mawlahu boromam mu ne julli day lu mag lol lol la kawti fu mag dal nek na ci julli jaamu yalla go xamne ci la jambi di wax ak boromam di deyante ak mom anzim binangam mom ak magal ak reel la xamne wala fi dañ koy faral di firé wala magni kawté fu mag nga biha nek na ci julli wana hika ma ngi lay denk biha ci mom min taxaten ci ak top tu kafiru bob dana kafara ma la nga xamne taxallala digalena baynaha ci digantem wa bayna ukhtiha ak digante moromam muy mbokam min zunubil abdi ci bakari jamba waxataaya ak njumtem kon ma ngi lay denk julli ndax neena mom ak top yalla la go xamne day far mboolem li nga xamne jambi mi ngi koy def ci ay bakar ci seen digënté mana tay ñaari digënté julli yu ne rek bo julle suba ba tisbar nga julli tisbar li dox ci digënté tisbar ak suba nga julli won lepp rek ci ay bakar julli momé da koy kafara tisbar ak takusan ñew def nonu timis ak gey ñew def nonu geew ak suba ñew def nonu non rek muy wéy kon li nek ci seen digënté sun borom daf koy far nga bayyi xel ne nak uxtu day firi mbokk mu jigen waye xam nga julli mom moromam mbokam moy julli kon da ca jublu digënté julli ak morom ja rek fa aqimuha na ngeen ko taxawal fi azmaniha ci jamonom ya al muayyanati ya di ragnale wa awqatiha ak waxtom ya neena nak julli mom la ca am solo moy nga diko def waye nak bokay def nga diko def ca jamono jala ko sun borom sante ca waxtu am la ko sante moy li am solo buñ nan hafizu ala salawati al muhafazatu ala salawati moy nga diko taxawé nañ ko diglé té diko jema def ca waxtu ya moy yaangi samonté ak mom kon wathabiru na ngeen di sax ala ahkamiha ci xeragne ay atem wa itqani taharatiha ak xeragne ak labam lu bax mom la ca am solo moy sax ca bo ca nekké nga sax ca bo ca nekké nga sax ca motax kon mu ne na ngeen sax ci xeragne ay atem mom julli ak it sart ya ja war ci lab gaak yépp rek ngeen xeragne ko xeragne nak day batu bolof way moy di ca son rek diko jema defé nañ ko santane sa kemt lay katan
ayyuhan naasu yéen nit ñi man baadara ku gaawantu ila taatillahi jëm ci topp yàlla wala zimata mu taqoog taxawaahu ak ragalam fa xadd faase koo koy ka texe nee na yéen nit ñi képp koo xam daal bi ngeen njëkkalantu di gaawantu di jëm ci topp yàlla di taqoog ragal yàlla kooku daal ca dëgg-dëgg mooy ka texe wa man aasara ku ëfal mahabbatahu ak soppam ala mahabbati kulli ma ci sopp lépp la ala mahabbati kulli ma si waaw ci sopp lépp lu may moom naa la mu am minhu ci moom qurban ak jege képp koo xam ne dangaa gënal yàlla dangaa gënal bëgg gi nga bëgg yàlla ci bëgg lépp lu may moom danga am ak jege suñu borom subhanahu wa taala waaw bëgg gi nga bëgg yàlla moom nga gënal ci bëgg lépp lu dul yàlla waaw nga xam daal bëggug diw ak bëggug yàlla bu tasee nga bàyyi bëggug diw te def bëggug yàlla kon yow bëggug yàlla nga gënal nga teg ci kaw bëgg lépp lu bokkut ak moom loolu daal koo ko def rek da nga am ak jege da nga jege suñu borom subhanahu wa taala aasara it nga bàyyi xel ne dañ koo firee ëffal waaye maanaa bi rek mooy gënal danga ko jàng sax ci alquran fa amma man taxa wa aasara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa képp ku bew daal di jël si àddina nag daal koy gënal ca àllaaxira kooku moom ab dëkkuwaayam du dara lu may safara waffaqana allahu wa iyaakum wa taqabbala minna wa minkum yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex te nangul leen kon lii mooy xutba bu njëkk bi ci ajjumay ñeenteeli rabiul awal lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sante lu ci dëng ñu ngi koy jégalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu